de jàngul yam dafa ma ne woon sa maam Cheikh El Hadji Malick moom ni mu ko daan jànge bu weer tero ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk benn mu bàyyeti ba weer dee. loolu de sëñ bi ñu bari nga koy soog a dégg tey. waaw loolu moom moo ma ko wax. ni ma sa maam Cheikh El Hadji Malick ni mu ko daan jànge su weer tere muy jàng ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk ak benn. nee na ci al awraadul ixtiyaariya xisbu sayfi xisbu sayfi nag moom li ci Alaaji Malik wax rek xam moom fu ma ko bindoo nit sax waaw lam yuxsa ma fihi min al ajaibi wala alladi xawahu min garaibi situuna alfan min karamatin bihi ya fawza man lazamahu li rabbihi wa marratan min ibadatu sana wa leylatu lqadri fa janibi sina wa yaqra'u al-mughni bu ayda sayfi in marratan qara'ta duna xayfi Seydi Hadji Malick nee na maanaam xisbu sayfi am ñoo xam dañ koy ragal naan waaw sayfi boo koy jàng doo am xaalis waaye doo am tuyaaba te itam sama baay ba ma ko laajee ni ko dañu ni xisbu sayfi boo koy jàng da ngay mu ni ku bañ na ma jox ma jàng mun ma gis nga xisbu sayfi taaliba tijaan bu ko dul jàng moo golo gu mënul yéeg a yem lan la wax keroog mun ma taaliba tijaan bu ko dul jàng moo golo gu mënul yéeg a yem mun ma xisbu sayfi lenn rek moo ci ngaañ moo di soo koy jàng malaayika yi dañ lay sopp ba bëgg nga gaaw a ñëw wuy si sa borom mu ni sooy jàng Mughni nag mooy tax loolu du la dal moo tax ñu bëgg soo ko jàngee jàngal Mughni soo jàngee benn sayfi jàngal Mughni soo jàngee sayfi bari jàngal benn Mughni bu sayfi mun ma taalibe tijaan bu ko dul jàng ma golo gu mënul yéeg a yem Maodo nee na li ci nekk ci ay kéemaan kenn mënu koo takk kenn mënu koo laq nee na benn yoonam juróom benn fukki junney karaamaa nga ci benn yoonu xisbu sayfi am na góor gi fi nekkoon sant Sall frère la woon ci góor gi Alaaji Maalik foo ko gis mi ngi jàng sayfi ba benn bés na mu écrasé ko duma ko fàtte mu benn tisbaat waa këram yuuxu nii góor gi dee na ñu ñëw ci góor gi mi ngi fii ci kaw ni ko góor gi Sall xam nga nu mu tuddoon ne rek Alaaji Maxtaar Sall te tuuti woon ni góor gi mot Sall ñu ni ma déedéet du doomam rakkam la góor gu màgget la woon booba xaleel nga xama ko woon baax waaye góor gu màgget la fu mu toll mi ngi jàng sayfi mu écrasé ko nag mu daaneel ko benn tisbaar ñu yuuxu ni góor gi dee na góor gi dee na ndeysaan ñu ñëw wax ko góor gi mu ne non non deewul de sayfi yu bee bari ci moom rek daal di ma jox kurusam ni ma boo demee nañ ko raay la ko dale ceewu diggu boppam ba yowu tànkam ma ñëw raay ko mu ni fojjet daf ni fojjet ma ñëw ni góor gi moom dama ko raay mu jóg toog mu ne deewul dafay jàng sayfi lu ëpp rek waaye nag bu ko ëppal day jàngulu yam dafa ma ne woon sa maam Cheikh El Hadji Malick moom ni mu ko daan jànge bu weer tero ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk benn mu bàyyeti ba weer dee. loolu de sëñ bi ñu bari nga koy soog a dégg tey. waaw loolu moom moo ma ko wax. ni ma sa maam Seydi Hadji Malick ni mu ko daan jànge su weer tere muy jàng ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk ak benn. nee na bokk na ci ngëneelu xisbu sayfi mooy boo ko zikkare benn yoon ñu bindal la jaamu at. nee na ci jëleen Cheikh Ahmed Tijani mu ni xisbu sayfi ak salaatu fatiha dañ la ñu wëlis mbooleem awraat yi danañ la jote li ci yàlla ak lépp loo bëgg boo ko taxoo